daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk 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 lépp loo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بوكي جناب سانت يالله جل جلاله النبي صلى الله عليه وسلم ñu dellu soir suñu mbind kashfu ash-shubahat ànd ak cheikh bi Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi rahimahullah dars bi jàll cheikh bi waxoon na ni kenn ci ami ci wéetalkatu yàlla yi mun na noot junni ci borom xam-xamu bokkaalekat yi ñu tuddoon ci ay amthila ci lu mel noonu kan moo may fàttali lenn ci loolu cheikh rahimahullah ne woon na al ami ci al muwahidin mun na noot junni ci borom xam-xamu mushrikoon yi kan moo ci fàttaliku lenn ci misaal yooyu turu gaa yi naam may wax naam naam saxiix saxiix naam saxiix sax loolu benn la ñaareel bi naam kooku mooy kan Ar-Razi al-Imaam Ar-Razi moom loolu moom mooy pas-pasam dafa bëgg a dàq ni yàlla dafa bëgg a dàq kaw bi yàlla mu ne yàlla nekkul ci kaw nekkul ci suuf nekkul ci kanam nekkul ci ginnaaw nekkul ndeyjoor nekkul càmmoñ nekkul biir àdduna nekkul biti àdduna nekkul comme li nga bëgg a wax mooy yàlla comme yàlla existé wul parce que lii moo existé yi nga tudd nii loolu benn la ñetteel bi am na koo xam ne ci aaya ci ab aaya la raddee kenn ci borom xam-xam bokkaalekat yi ci benn aaya ci benn aaya la ko raddee ci aaya bu bokkaalekat bi doon tegtaloo di màggal kilifaam wala sëriñam yurzaquun naam waa ji yurzaquun la wax xam nga mooy aaya bu suuf yi gën a yem mooy bul jàpp ni ñu faatu ci yoonu yàlla dañoo dee waaye ñu ngi seen bàmmeel ñu leen di wërsëgal aaya boobu la ñuy ŋànnaa yoon yi seen sëriñ mën a nekk ci biir bàmmeel di contrôler lu nekk ci biti waa ji mu ne ko wax yàlla dafa ne ñu ngi seen biir bàmmeel ñu leen di wërsëgal waaye waxul ñoom ñuy wërsëgale waxul yarzuquun waaye lu wax mooy yurzaquun comme da ko corriger ci benn baat te xel da koo nangu ku ñuy wërsëgal comme mënoo dara yow dañ lay wërsëgal naka ngay wërsëgalee ku nekk ci biti naam comme yooyu tamit benn la tayib mbind bu nekk suñu kanam tey moom mooy
mu ne wa ana azkur laka ashyaa mimma dakarahu llahu taala fi kitaabihi jawaban li kalaamin ixtajja bihi almushrikuuna fi zamanina alayna fa naqulu. comme cheikh bi mu ngi woy ba léegi di dindi ci seeni neeni mu ne man dinaa la tuddal ay mbir yoo xam ni boroom xam-xam yi wala bokkaalekat yi dañ ci langaamu di ci tegtaloo ci suñu kaw ci suñu jamono ji bokkaalekatu suñu jamono ji mu ne fii zamanina ay mbir yoo xam ne ñoom ci la ñuy tegtaloo bu ñuy tënk li nga xamante ni moom mooy bokkaalekat yi ci seeni tegtal weesuwul ñeent ñoom bokkaalekat yi benn imaa ñu tegtaloo ci xadis bu ci dalil bu warul comme xadis tawassalu bi jaahi fa inna fi jaahi daraja inda allah na ngeen jokk ci sama jaax ndax sama jaax kat dafa kawe ca yàlla. xadis boobu amul chaîne bañ naan xadis bu wër laag daif la wala xasan déedéet amul chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ak xadis ida ayatkum al umur fa alaykum bi ashaabi al qubur ak xadis bu leen ay mbir boo leen amee soxla ci ay mbir jublu leen ci borom bàmmeel yi. xadis boobu boo xoolee ñoom dañ koy tudd ku ci mel ni as-Subki da koy tudd ñu bari ci suufe yi dañuy tudd yooyu. xataa ki nga xam ne moom mooy al-Xumaari nga xam ne muhaddis la bu mag ànd ak loolu suufi la al-Xumaari day tudd xadis boobu amul chaîne ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. comme lu njëkk mooy bokkaalekat yi seen tegtal lu si njëkk mooy soo ko bëggee xam moom mooy ci xadis bu daif la ñuy tegtaloo. ñaareel mooy ci aaya bu leer boo xam ne ñoom dañ koy firee lu dëppoog seen bànneexu bakkan. ginnaaw bi nga xam ne ñoom seen tegtal lu si njëkk moom mooy tegtal bu faible. ñaareel bi dañuy tegtaloo ci aaya boo xam ne aaya bi day leer ñoom ñu firee ko ni nga xam ni noonu la dëppoo ak seen bakkan. lu ci mel ni aaya buñ jàng tey wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaun inda rabbihim yurzaqun. bul foog ne ñu rey ci yoonu yàlla dañoo dee waaye ñu nga seen biir bàmmeel ci seen borom ñu leen di wërsëgal. aaya bi daa leer mooy ku dee ci yoonu yàlla kooku dee na dee moom day am. dee mooy infisaalu ruuxi anil jasad moom mooy ruu bu tàqaliko ak jëmm loolu mooy dee la shakka day dee waaye xéwal gi fan la mu ne ci seen bàmmeel inda rabbihim yurzaqun. léegi aaya bi ñoom bu ñu la bëggee wax ni ñoom seen sëriñ yi am nañ capacité di def ak di dindi di jëriñ ak di lor dañuy indi aaya bi teg ko fa te aaya bi la muy firi ak ñoom lañ ci fas dafa mel ni penku ak sow. comme ñoom lii rek la wala ñu ne la inna allaha ala kulli shay'in qadir ñu ne la yàlla mun na def lu nekk loolu mayu yàlla la. sëriñ bi mun na nekk borom na am mu am mun na nekk borom na taw mun na am jagle mun nañ tuxal kaaba gi indi ko ci moom parce que loolu inna allaha ala kulli shay'in qadir. inna allaha ala kulli shay'in qadir ci loo xam ne terewu ko wala ci loo xam ne alquran dàqu ko. waaye alquran mi nga xam ne masalan nee na kaaba gi mu ngi màkk inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mu leer yàlla wax bu ñuy julli nañ fa jublu fa walli wajhaka shatral masjidil haram nga ñëw nga ne loolu toxal nañ ko indi nañ ko ba pare teg ko ci inna allaha ala kulli shay'in qadir. inna allaha ala kulli shay'in qadir ci kaw mu bañ a wuute ak texte yi mais ci wuute ak texte yi loolu kenn du ko nangu. comme ñaareel bi moom mooy loolu ñaareel moom mooy tegtalu bokkaalekat yi à chaque fois ñoom day nekk li nga xamante ni moom mooy loolu. naam comme Cheikh rahimahullah mu ne la yàlla borom bi subhanahu wa taala dinaa tudd loo xam ne yàlla moo ko tudd muy ay tontu ci waxu bokkaalekat yi
mu ne nag tontu yi ci ñaar la jawaabu ahlil baatil bu ñuy tontu waa neen ci ñaar lañ leen di tontoo bu si njëkk moom mooy tariqun mujmal bi nga xam ne day tënk da nga koy tontu ci tontu bu tënk ñaareel bi mooy jawaabun mufassal tontu boo xam ne nag dañ koy faram fàcce tontu boo xam ne dañ koy faram fàcce dañ koy leeral ba mu leer maanaam faaw nga leeral ko xóotal chef di joxe misaal ci yooyu mu ne amal mujmal tontu bi nga xam ne bu yem la bi nga xam ne ñëpp ko mën a comprendre moo tax kuy tontu kuy wax ak ay awaam kuy wax ak ñi nga xam ne seen niveau soriwul moytul di xóotal ci xam-xam parce que mën nga leen réer moo tax boo xam dañ fa ñu faral di wax ni booy wax ak ay awaam ñu jàngul doy loolu aaya ak xadis soo wax ñi nga xam ne am nañ niveau nag bu la neexee nag mën nga dugg ci téere yi xóotal ci téere yi indi masail yi indi wax fii dugg na fii Ibnu Xajar lii la wax Nawawi lii la wax kee loola mais bu fekkee ñi nga xam ne ahlul baatil lañ exemple lu mel ni ngay wax ak waa Facebook wala ngay wax ak waa mbedd ñooñu dafa am ni ngay waxee ñoom noo xam ne noonu la ñuy comprendre mooy xadis jeex na yàllaa wax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax li mais amaa xóotal bi ngay xóotal rek après da nga leen di mujj réeral mu ne bu si njëkk moom mooy tontu bu tënku mu ne fa huwa al amrul azim mu ne loolu nag moom mooy mbir bu gën a màgg ci lii wal faidatul kabira mooy njëriñ bu gën a rëy li man aqalaha ci képp ku ko xelu ci képp ku ko xam mu daal di xelu mu ne yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na mu ne huwa allazi nazzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab moom mooy ki nga xam ne moom moo wàccee ci yéen ay aaya moo wàccee ci yéen téere bi moom ay aaya yoo xamante ne nag muhkama la yoo xam ne sikki sàkk amu ci dañ cee dogu benn maanaa la am dañ cee dogu benn maanaa la am amul maanaa bii la am wala maanaa bee naam mu ne waqad saxa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wër na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax mu ne ida raaytum allazina yattabicuuna ma tashabaha minhu fa ulaika allazina samma allahu fahzaruhum soo gisee ñoom dañuy wër rek ci aaya naan aaya bii mun na am définition bii mun nañ ci déggee lii mun nañ ci déggeelee mun nañ ci déggeelee ñooñu la yàlla di wax ni ñooñu la yàlla tudd ci alquran ne ñoom ñooy topp ma tashabaha minhu mu ne fahzaruhum da nga leen moytu koo xam ne aaya bu leer bu ñëwee aqimu salaa nga ne noo aqimu salaa taxawal julli bon mun nga ci déggee bon taxaw rek tudd yàlla exemple firee ko te loolu dafa leer dañ taxawal julli ñëpp xam nañ ko julli da ngay taxaw bu ñu nee taxaw rek taxaw bu ñu ko waxee rek mooy julli am na ndax zikr mun nga bañ a taxaw su koy tudd yàlla dañ ko naan taxawal déedéet ko bu ñu nee aqimu salaa kooku moom mooy taxawal ko julli ci taxaw ci sëgg ci siggi ku la chaque day dugg comme chef dina la jox exemple ci loolu mu ne misaalu zalika misaal ci loolu noonu mu ne ida qaala baadu almushrikina ñenn ci bokkaalekat yi bu ñu la waxee ne la inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun bi tamit ci aay yu ñu gën a yab la bokkaalekat yëpp ñii di màggal seeni sëriñ di waate ci seeni sëriñ dem ci ay bàmmeel di barkeelu boo la waxee waa li ngeen di wax nii foo leen ko teg danaan la diw waliyu la nit ku baax la ndax yàlla moo ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun doo leen dégg loolu naam loolu la lay wax tayib comme moom dafa indi loo xam ne moom jàpp nañ tashaabuh la moom dafa jàpp nañ tashaabuh la loolu la jàpp cheikh bi mu ne su boobaa ne ko inna shafaata xaqun ne ko rammukat lu am la yàllaa ko wax ndax ñoom aaya bi dañ ciy tegtaloo ni seeni sëriñ dañuy ramm soo leen ne sa sëriñ yow foo teg ñi day ramm lan la lay wax inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun waliyu yàlla yi duñu tiit duñu ragal te aaya bi déggoo ci ramm amul fenn foo xam ne mën nga ci déggee ramm ci aaya bi tayib léegi ne ko inna shafaata xaqun ramm lu am la yàllaa ko wax yonente bi moo ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na
shafaati almalaika wa shafaa annabiyun wa shafaa almuminun wa baqiyat rahmatu arhamir rahimin. malaaka yi dañuy ramm, yonente yi dañuy ramm, jullit ñu baax ñi dañuy ramm. mu des nag après yërmandey ka dàq yërëm mu yàlla borom bi subhanahu wa taala. ramm bu jullit ñi di ramm nag alquran ak sunna leeral na ko. benn mooy kuy ramm faa nga dee ci tawxid, bokkaale kat mënul ramm. ñaareel mooy kuy ramm faa yàlla digal la, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. yàlla moo lay digal nga ramm te ka ngay ramm tamit dee doon ku dee ci tawxid. nekku da ngay ramm sa taalibi wala bokkaalekat kenn du ko ramm. tayib loolu la lay wax nga ne ko léegi ramm am na dëgg la ci xadiis yi ñu wax yàlla moo ko tudd, waaye nag inna al anbiya lahum jaax inda allah aw zakara kalaaman naxwa zalik. moom bokkaalekat bi lii la lay wax, bokkaalekat bi lii la lay wax mu ne la nag yonente yi wala waliyu yi dañoo am cër ca yàlla, dañoo am daraja ca yàlla. min baatilihi mu ne aaya bii lay indi di ci tegtaloo lenn ci ay baatilam. aaya bii ci la ñuy tegtaloo seen mboole mi baatil, ci la ñuy tegtaloo ni seen sëriñ day ramm yawmal qiyaama, ci la ñuy tegtaloo ni seen sëriñ am na maqaama yàlla, ci la ñuy tegtaloo jëbalu ci seeni sëriñ. aaya bii nii mu ne wa anta laa tafhamu maana al kalaam alladi dakarahu, fekk yow doo comprendre la mu bëgg a wax, doo comprendre maanaa bi moom lan la bëgg a wax lan la. mu ne su boobaa fa jaawibuhu na nga ko tontu bi xawli ka ci sab wax. waa ji wax li indi aaya bi di ci tegtaloo ni aaya bii kat comme que sama waa ji waliyu la rek moom am na capacité yàlla te mun na ma ramm keroog yawmal qiyaama, mun na ma dugal aljanna. mu ne tontu ko nga ne inna allaha taala zakara lana fi kitaabihi, yàlla kat moo wax ci alquran mu ne fa amma alladina anna alladina fi qulubihim zaygun yatrukuuna almuhkam wa yattabi'una almutashabih. yàlla moo ñu wax ci alquran mu ne ñi nga xam ne ñoom seen xol dafa feebar, ñoom dañuy bàyyi lu leer nañ ci alquran topp rek li nga xam ne mooy dañ jàpp ne mutashabih la, mun na am ay maanaa yu bari, mun na am ay dégg-déggin yu bari. muhkam bi dafa leer, man zal lazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. ana kan mooy ramm ku dul ci ndigalam. yàlla waxaan wa ya'buduuna min dunillah ma la yadurruhum wala yanfa'uhum wa yaquluuna haulaai shufa'auna inda allah. dañuy jaamu loo xam ne du leen jëriñ du leen lor, ñu ne ñii ñoo ñuy ramm keroog alaxira. loolu leer na, loolu ay aaya la. qul lillahi shafaatu jamia, neel mboolee mi ramm ci yàlla lay dellu, yàlla moo ko moom moo koy décidé. nga bàyyi muhkamaat yooyu nag dem di langaamu ci li nga jàpp ni mutashaabih la, indi ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. mu ne tontu ko nga ne ko yàlla waxoon na lii. ñi nga xam ne seen xol dafa am gàkk-gàkk dañuy bàyyi lu leer ci alquran, lu leer naññ, lu mel ni midi, topp nag li nga xam ne jàpp nañ ne mutashaabih la, am na ay interprétation yu bari. mu ne wa ma zakartu laka, li ma la tuddal cheikh bi mooy wax min anna allaha zakara, yàlla dafa tudd ni anna al mushrikina yuqirruuna bi rububiyya. mu ne waxoon naa la ni bokkaalekat yi ñoom ay jëfu yàlla saxaloon nañ ko. mu ne wa annahu kaffarahum bi taaliqihim ala al malaikati wal anbiya wal awliya. bokkaalekat nekkoon Màkka gëmoon nañu yàlla mooy sàkk, mooy dekkil, mooy dundal rububiyya, mais la moo tax yàlla yéefarloo leen uluhiyya, mooy wékku bu ñu wékku ci malaaka yi jàpp ni dañ leen di ramm. wékku bu ñu wékku ci malaaka yi jàpp ni dañ leen di ramm. awil anbiya wala yonente yi, awil awliya wala waliyu yi. comme boo nee yow waliyu bii ngay jaamu da nga koy jaamu ndax yàlla moo ne ala inna awliya allah la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. xanaa waa Makka lu tax yàlla yéefar loole lan la mooy jaamu ñu doon jaamu ay waliyu ku ci mel ni Allaat. comme ça dalil bii nii du dalil. bu doon lii lu wër la ne waliyu bi da nga koy jaamu parce que dafa jege yàlla, parce que dafa baax, est-ce que yàlla dina yéefarloo waa Makka yi nga xam ni gëmoon nañ jëfu yàlla mais daf leen yéefarloo rek parce que dañ daan jaamu ay waliyu, dañ daan jaamu Laat. naam. mu ne maa qawlihim, ànd ak seen wax bañ daan wax nag haulaai shufaauna inda allah, li ngeen di wax ñoom loolu lañ waxoon. waa Makka yàlla mu leen yéefarloo ci jaamu bu ñu doon jaamu ay waliyu ak wax bu ñu wax ni waliyu yi shufaauna
inda allah ñoo ñu ramm keroog yawmal qiyaama mu ne wa haada amrun muhkamun mu ne lii mbir la boo xam ne dañ ci dogu laa yaqdiru ahadan an yughayira maanaahu kenn mënul changer maanaa bi yàlla yéefarloo bu mu yéefarloo waa Makka ndax dañ doon jaamu ay wali yu comme yéen di ngeen di jaamu ay wali yu loolu mbir bu ñu dogu la kenn mënul changer maanaa bi muhkam la kenn mënu koo changer comme loolu du lay ci yéen mu ne aydan cheikh bi duggagul ci subha yi mais lii tam nga foog nii daanaka subha la lii indi na benn subha tontu ko mu ne wama zakartahu li nga tudd nag ayuhal mushrik yow bokkaalekat bi nga jëlee ci dagan nag koo xam day bokkaale ñu tuddee ko bokkaalekat comme day bokkaale ñu tuddee ko bokkaalekat min alqur'ani aw kalaami rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa aarifu maanaahu yow bokkaalekat bi wax bi nga wax ni lu yàlla wax ci alquran ak yonente bi xaw ma maanaa bi walakin waaye de aqta damay dogu ni anna kalaam allah la yatanaqad damay dogu ni waxu yàlla moom du am contradiction waxu yàlla borom bi subhanahu wa taala du amul contradiction ku jàpp ni waxu yàlla daa am contradiction cheikhul islam ci téere boobu dar u taarud mu ne ku jàpp ni waxu yàlla daa am contradiction ñett yi moo la dal bu si njëkk imma li nga jàpp ni waxu yàlla la du waxu yàlla ñaareel bi imma comprendre waxu yàlla ñetteel bi imma sa xel moo nëx ba mënul comprendre waxu yàlla ñett yi moo am mais waxu yàlla mënul contradiction ku naa la waxu yàlla day contradiction déedéet imma wala mu naan la nusuusi alxuraan dafa am contradiction lenn moo am imma la nga jàpp ne waxu yàlla la du waxu yàlla imma comprendre waxu yàlla da ngaa jum ci firim bi imma sa xel moo nëx ba mënul comprendre wax ji wuuteeg alquran amul wala la nga dégg ñu wax naan waxu yonente bi day am contradiction wala waxu yàlla déedéet ñett yi rek moo ci am yi ma wax boo jàppee ni waxu yonente bi dafa am contradiction ak waxu yàlla imma waxu yonente boobu wóorul amul chaîne imma comprendre waxu yonente bi imma sa xel moom moo nax naam mu ne wa haaza lii de jawaabun jayyid soo ko tontoo lii ab tontu bu jayyidun sadid ab tontu bu baax la bu jub la tontu bu bien la mu ne walakin laa yafhamuhu illa man waffaqahu allahu taala waaye du ko comprendre lii may wax nii du ko comprendre lu koo xam ne yàlla da koo defal tawfiq wala tastahwinuhu fa innahu kama qaala taala mu ne yàlla moo ne wa maa yulaqaaha illa allazina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu hazin azim alquran bi du ko comprendre lu dul ki nga xam dafa mën a muñ di teewlu di encaisser du ko comprendre aussi lu dul ki nga xamante ni moom dafa am ab xel bu ñor am chance bu rëy yàlla mee ko mu am xel naam comme ñu yem fii ba dars biir ñëw su amee istifsaar cinquante et un la ñu noot jot na daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine yàlla ji waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk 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 lépp loo xamante